képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. gan gu làqu la sax gu màgg waaye gu làqu ndax li muy génn ci ay jataay yu mel nii bariwut waaye nag mu doon koo xam ne ku ñëpp war a xam la xam itam lenn ci ay jaar-jaaram waaye xam itam ay taxawaayam yi nga xam ne moom lay taxaw fii ci jumaay Touba ñu koy wax al imam Serigne Abdou Diop. waaw Serigne Abdou Diop yaakaar naa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala ci weer ñu baree bari te miin jumaa ji daañu dégg kàddoom ci Serigne bi nee na nañu séentu weer yi waaye wala Serigne bi nee na weer yi feeñ na waaye itam yemul ci loolu bis yi nga xam ne ay bisi koor la di bisi koor yi sunna yoo xam ne yu ñu sunnaal ku ko woor la da ngeen dégg kàddoom itam ci jumaay Touba Serigne Abdou Diop imam moomu tey moom lañ fas yéenee dalal di ko jox kaddu gi rek mu nuyoo ñu soobu ci waxtaan wi al imam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. imaam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal jàmm ci jumaay Touba waaye di la dalal jàmm ci jataay bii nga xam ne moom la ñu tànn ngir waxtaane ci ñi nga xam ne dañoo jaar ci jumaa ji def ci ay liggéeyu am solo émission bi tudd yow la kan noo gisee boobu jataayu émission. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. waaw ginnaaw bi nu nuyoo ba noppi noo ngi xam ne jotaay bii day jotaay yu am solo la ndax fàttaliku ñoo xam ne ñu fi romboon la romb fi rombin bu baax moom dana tax ña topp ñoom it roy gu rafet. bari na nag yu ma ci mas a seetaan yu mel ne sëriñ As Jaxate yi ñu demee noonu yëpp jaay fi ba waxtaan ak ñoom léegi nag noo ngi sant ci loolu bu baax a baax te xam ne daal mbir la loo xam ne daal lu mat a saxal la lu mat a topp la. ok jërëjëf imam ci kàddu nuyoo yu rafet yooyu macha allah waaye fi ñuy njëkkee tàmbalee rek mooy tey buñ bëggoon wax kan mooy sëñ Abdou Diop ci gan ak jamonoom ak ay jaar-jaaram ak fu mu jàngeek yooyu loolu ciy tënkal ci baat yu gàtt. waaw loolu de moom xam naa ne mën naa cee wax lu xaw a kii waaye nag di jëm ñi al Abdul Xadim Diop nekkoon imaam ci kër sëñ Saliou Mbacké waaw bëgg di doomi Serigne Samba Aminta Diop Serigne Samba Aminta Diop nag ma Samba Gàdd Ndaag moo ko jur ma Samba Gàdd Ndaag moo ko jur ak xarimaam mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara ñoo bokk ndey ak baay. waaw ci wàllug baayam noonu la féete wàllug ndeyam it soxna Faati Silla moo ko jur soxna Faati Silla sëriñ Seer Silla moo ko jur sëriñ Silla Seer Silla sëñ Cumbuleen mag ma moo ko jur sëñ Cumbuleen moomu wax na ne bi sëñ bi dem ci géej gi kaamil ba mu yóbbaale woon moom moo ko bind moom la sëñ Saaliw nag moo ko mujje man mii sax doon dama ko bëgg a wan ba ne man dana la ko wan waaye ginnaaw bi soññu ma ko ci ndax man damaa ñëwut soññu ëpp sëriñ ba tax loola moo tax gis nga ginnaaw bi yomb muñ maanaam sëriñ Touba la ñu tuddee sama baay ñu dem wax al Abdul Xadim yàlla dogal nag Touba gi laa ganee adduna fii ci Touba yàlla dogal na it bi ma matee dal jàngin maa ngi jàngee kër sëñ Mat Jaañ mii nekkoon daaray Kamil ci fu ñuy wax dëkk bu ñuy wax Yaaween foofu laa jànge alxuraan ginnaaw alxuraan ji nag bi ma ñëwee Touba moom maa ngi jànge ci kër Baye Cheikh Sey mi nekkoon Daaru Xudus alim boobu ci laa jànge fekk na nag sama baay moom tëraloon na ma ay téere yi tasawur si xaar ak jëwër na fi sag yooyu waaye nag jàngum fiq mu nga xam ne ay risaala ak ya ci aju ak yu mel ne moom maa ngi ko jànge ci Baye Cheikh Sey gannaaw boobee it njàng ma it tolloo naag may jàng fii ci jumaa ji ci Serigne As Jaxate mii ñu doon wax ci wax nag mi ngi tolloog atum 72 73 yooyu 1972 1973 gannaaw ba it jàng naa ci sëñ Abibu moom it mel ne ay xalil ak yooyu ci foofu laa ko doon jàngi boobu sax maa ngi ko bokkoon ak ku ñuy wax sëñ Moustapha Xasa it moom da ko daa arrêté sax moom daa arrêté xalil kon daal booba it sëñ As Jaxate it jàng naa ci moom naxu lu bëree bëri naxu yu demee ne moom it moom ak kutubul kii bi
kii ay xiraatul musawar ak yooyu nga xam ne mooy téere arab yi daal téere arab yi waaw yooyu jàng naa ci boobu sax maag sëñ ku ñuy wax sëñ aska mi ak kii ka Cheikh Mokhtar Ka waaw ak sëñ Xaadim Ka mag sëñ Cheikh Boussa ñooñu ñoo fa bokkoon nekk booba sëñ ci sëñ as jaxati yàlla dogal nag bi fi jógee daal jàllatuma fenn man Tuubaa rek laa naka jëkk laa nekk te du nekk ga ma nekkoon Yaween daal di fa jàngal Alxuraan waaye bi muy ñëwee Tuubaa it demaatuma feneen daal waaw bi nga ñëwee Touba ci yëngutu yi ndax damay dégg lu bari ñoo xam ne sax dañ laa gën a xam ci posture sëñ Abdou Diawum sëñ Saliou. waaw kay waaw foofu itam ban jamono nga tàbbi ci loxoy sëñ Saliou. waaw kay xam nga man dama naa baaxoon ñaare bi sëñ bi xëy nekkee moom bu nekkee ci dëkk bi rek ñaare julli gu ma fekk fi moom laa ko daa jullee waaw lu sëñ bi xëy jógee it maa ngi seet loolu bu ma bëgg rombee na romb ko sëñ Saliou di gis mu julli ci mbaar mi ma ne lii kat ma romb doomi sëñ Tuubaa di kii de moom day xaw a doy waar naa jullee fi moom di jullee fi moom ba miin ma ba mu yàgg am ko ci kër gi ne ma yow sëñ bi mel na ne bëggoon na nga di ko liqaamal ma ne ko waaw loolu day dëgg la sax waaye man sëñ bi damaa xam ay mbiram moom du ma ko jiitu ci dara jekki-jekki di liqaam moom du ma ko def ci biir kër gi bien mu am benn jullik fajar mu am ku mu bokkal ne ca biir kooku daa ko liqaamal man ma di ko toll ci bitti ci mbaar mi moom mu ne ca biir ci kii ba nga xam ne da daa ubbi fenêtre bi rek nu ciy tolloole mu jékki-jékki ubbi fenêtre bi kooku di bëgg a liqaam mu daal di koy def ni loxoom daal di fekk maa ngi sës foofu mu daal di may joxoñ ma daal di liqaam bi ma liqaamee ba noppi moom dafa sëlmal rek xam naa yàkkamti naa wax ak moom daal ndax baaxiyaat sax yaakaar naa wax ko boobu daal ne ana ki doon liqaam ma ne ko Abdou Diawum sëñ Samba Mint mu daal ne waaw yanaa bëgg nga toll foofu di ma liqaamal ndax yow yëg naa la julli gi ñor na la te mbir nag kum ñor lu ci aju yaa ko war di def waaw ba ma waxee loolu it yàlla dogal na ci tisbaar ja gàllankoor nañ ma ca loola am na ku dikk taxaw fa ma waroon a taxaw ba mënumaa kii kooka liqaam waxuma ca dara am na sax ku ma wax ne ma yow sëñ bi daa bëggoon a dimbali ndax man sëñ bi du ma digal dara kenn di dox sama diggante ak moom ma ne ko nag man nag dama am xalaat bu ma ci xalaat moo tax sëñ bi ci boppam moo may gën a xam lan moo ma tee liqaam te it fii ñëpp fii daje fu ne dafay jógee di fa daje bu ma dee liqaam muy liqaam léegi dañ naa li xew ci jumaay Tuubaa ja de léegi ci kër sëñ Saliou day moog li xew ci Dakar ñooyam wala xew bi def sàngam ñooyam ndax gis naa fa ñaar ñu yëkkati leen di xam sëñ bi nga xam ne xam ne lépp naa ko bàyyi rek biñ ko defee léegi fekk màggal gaa ngi bëgg a jot màggal gi ñëw bi màggal gi dikkee ma bàyyi kooku rek mu ngi xam bi màggal gi dikkee kooku li xam siwul sëñ bi amul genn julli gum julli siwul ci jàkka ji may it amul genn julli ju ma fi ñàkk julli ma li xaamal ko loole mu jeex ñu bañ demee ba ci ginnaaw suba ci julli ci kii ba mu ginnaaw suba ci biñ maanaam màggalee ba ca ginnaaw suba sax mu julli si fajar bi mu julli see fajar léegi astaxfirullah dafa kii geela njëkk a def loolu ak gee léegi kooka dikk te yëgu moom ne ñëw na man mu liqaam nu liqaama doo ma bàyyeeti fekk man mu ngi ci biir man maa ngi ci bitti bin bàyyi nag ba ca fajar sa la ko sëñ ba yebal moomee ne ko boo demee na ngeen julli te boo demee te sëñ Abdou Diop jiite mu daal di def loola ban defee loola kooka téewul du mu dikk de julli si moo li xam si tisbaar takkusaan timis gee bu gee ga jotee ak gee ba fajar jotaatee sëñ bi ànd ak moom ba ci jàkk ji mu ubbi volontaire bi ma waajire xaam mu ne ma sëñ Abdou Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ma boo le xaamee ba noppi mën ngaa jiite maa ngi ciy topp fii ci gannaaw allahu akbar moom defee noonu nag kooku mi ngi woon ci sàpp si moom mi ngi ci sàpp si ci gannaaw ne ma léegi dama jiite maa ngi ciy topp ba mu defee noonu la kooka dikkaat ca tisbaar ja jam dikkoon ne ma sëñ bi nee nañ la bàyyi li xaam ginnaaw yoo waxtu ne yaa ngi teew ba mu defee noonu bu woowee nag ba weer wooy dee julli bu fi julli maa ko jiite waaw mu daal di door a bàyyi nag léeg-léeg mu julli si léeg-léeg mat julli léeg-léeg mu julli si ma julli noonu daal la jàppoon ak moom daanaka boobu muy tëree di kii nde moom sax dana dikk ba agsi ne ma bisimilah daal di dem ca gannaaw ma xam ne daa bëgg ma jiite ba nga xam ne am na bis yoo xam ne sax dama koy nekk ba mu yàgg mu daal ne ma mu dikk ne ma léegi de bis buñ noddatee rek na nga julli ndax léegi bu fekkee danaa ciy ànd bu ñuy nodd dana ma fekk
te damay bañ nga julli waxtu yeex waaw daan ne ma wala bi ana afdalu taati salaatuna fi ubbalil awqaati waaw ma daal topp ci loola yàlla dogal ba mu defee loola ba noppi nag mu daal di seet nag yow xeetu yooyu yëpp mu daan ma ciy boole daan ne sàlla weer wi de teg naa ko ci sa loxo ak yi ñuy yéene yëpp teg naa ko ci sa loxo jëru dima ci diglu ko dara dee ko yéene boobu nag 92 la 1992 fanweeri at la ak léegi ba mu dee na mu ne ma it daal di yow Modou Gueye mi ne ko kon loolu daanaka ci njëlbeenu xilaafa gi rek waaw njëlbeenu xilaafa gi rek la 92 rek la moom ca tàmbali ba sax daal di yow Modou Gueye ne ko léegi maye yi ñuy def ci kër gi ak ku ñuy tuddi ku doom ji ñuy tuddi ak armée la ñañ fay taxaw sala def naa teg naa ko ci loxoom na koy def nga xam ne yooyu yëpp yaa ko doon fi waaw yëpp yaa ko doon def man ba déwéni sax fi ne sëy seex nii man bu dee kii ci armée la man da ca yebal macha allah waaw loolu ba tey bi nga ko def moom nga xam ne ak maye yooyu yëpp ak jàngalu alxuraan bu dee woote na nañ jàng alxuraan faaw maa koy def nga xam ne léegi ñaari fan ñi nga xam ne muy àllarba ak alxames ñi nga xam ne ajjuma yi ca la dem yooyu rek jàngal nañ ko juróom-ñeent fukki kaamil ak juróom-ñeent waaw te ñaari kii yooyu rek loolu ay kii la ci est-ce que macha allah loolu moom yu bees la yu xamutoon sax loolu ci taxawaay nekk loolu tax kay waaw tarkalla kon looloo sabab imaam sëñ Abdou Diop gi ñu bëree bëri xamuñu woon ne te imaama gi Serigne Saliou ci boppam moom moo ko def moom nga xam ne fi li mu julli ci sama gannaaw moom ëpp na téeméeri yoon nga xam ne moom daa def rek bu léegi mu dikk ne ma demal daal di kii macha allah loolu tawfeex la moom tawfeex ju rëy rëy waaw macha allah waaw léegi nag ginnaaw bi nag gisaat nañ yeneen i jéego yoo xam ne itam yeneen taxawaay yoo xam ne amaat nga ko muy ci daare kaamil ji nekk ci biir jumaa ji nga xam ne dañ ci jàng alxuraan ginnaaw fajar ginnaaw jullik fajar ginnaaw jullik tisbaar ginnaaw jullik takkusaan di liggéey boo xam ne sëñ bi ca gànnaar la ko tàmbale woon ñu xam ne cosaan li ci gànnaar la woon amaloon nañ ci ab jataay sax waaye sa dugg ci daare kaamil jooju moom itam nu mu demee waaw kay loolu la moom dafa maa masa woo ba mu ñëw mu dema ma ne damaa bëggoon daari kamil ji mag ji nga dugg ci bu fekkee du xatal liggéey bi ma ne ko man kay mbàcc liggéey bi lu mu gën a xat rek moo ma ci gënal ndax ba leneen bañ cee mën a dugg mu ne ma kon dugal naa la ci naa woo kii bi wax ko njiit la wax ko boobu defe naa sëñ Abdou Samad bu sa nekkoon waaw boobaak léegi nag war naa ñaar fukki at xam naa ne waaw loolu tam jamono yooyu la waaw moom xam naa ci ñaar fukki at rek moom dem naa ba sori nag ba sori ci waaw dem nañ ci biir liggéey bi ba sori mu door maa dugal ci loolu nga xam ne dem nañ ba am juróomi at wala juróom benn at ci liggéey bi may liggéey loolu mu door maa dugal ci loola waaw mu door maa dugal ci daari kaamil taxawaay boobu ci daari kaamil ji gis nañ ne liggéey bu rëy la liggéey bu rëy la lool macha allah waaye liggéey bu jafe la ndax way gi mu laaj gannaaw fajar gu ne boo ñëwee fekk muy taw muy naaj muy ngelaw lu mën a xew rek faw loolu itam taxawaay yooyu itam boo ñu ci mënoon a waaw kay waaw loolu baax na ci loolu ndax fi ne béréb bi de bérébu rek jàpp ne ñun ñu jàng alxuraan nga rek toog foofu loo xam ne sëñ bi ko sosoon ba mu nekkee ganaar ànd ak loola ba nëga ni ba mel ne dafa dikk Touba mu taxu si fekk si ko Touba loolu liggéey ba ko cay taxaw war ngaa am nooy mel ak nooy xalaat mooy da ngay fab liggéey bi teg ci sa kanam muy sa lépp loolu la ko nar a yàqal rek loola yàqu moom waaw ñi am na ci ñoo xam ne nag da nga xam ne moom wóor na loolu foofa lañ nekk ñoom moo di lu mën a am buy doon taw bu doon naaj lu mën di def ak duñu am jenn soxla te defuñ lii ba mu àgg ndax day mbir moo xam ne wax sëñ bi si ginnaaw daanaka wax ne ba mu nekk njëriñ nag buñ xamoon sama kayam bi li muy jëriñ day li muy waaw sama kayam bi bii day lu jag ci géej gi wala jëri ji moo ko waral moo tey réew mi waaw moo tey lépp loolu da ko daa wax te muy lu leer nañ ñi nga xam ne léegi fonk gi daal mooy li ci des lépp rek maanaam fonk rek fees yan nañ koy fonke daal xam ne buñ ci duggee léegi waxtaan ak dara doo ko def lu kaamil bi nekk noppi nga àgg nga kii ci daal ba tey nag am na salaatan tu najji naa joo xam ne bisu see danañ ko jàng junni yoon door a kii waaw junni yoon waaw dañ ko jàng dikk kaamil bi dañ koy séddoo nga xam ne loola it kiimaan da caa nekk ndax ci jamono sëñ Fallu lañ ko defoon nga xam ne ci giifu bi lañ ko def
ay giifi buy ba muy junni maanaam doomi buy yooyu ñu wàcc ba mu set waaw dañ koy ba muy taxat junni léegi dañ ko def ci pot nag muy junni ñu teg ko fee bu ñu amee ay fan wàññi ko ba xam junni bi mat naa am na lu ci wàññi ko mu déet ñu ko nga xam ne dañuy tibb tegale sa kanam fi nag boo demoon boo xëy soon suba nga fekk ñu tibb teg ci kanam man mas naa ko gis waaye xaw moo xanaa am na ci buy yoo xam ne ca jamono suñu fa ba na mi ngi ci biir waaw muy salaatatu naj jinaa boobu waaw salaatu naj jinaa boobu junni yoon yi moom faaw dana am bisu set moom dañ ko def set kaamil bi noonu lañ ko defee ñaari kaamil suba kaamil ginnaaw tisbaar kaamil ginnaaw takkusaan waaw barkal nga xam ne ñeenti kaamil yi moom waaw ñeenti kaamil yi moom faaw mu am moom dara mënu ko fànq moom ndax moom faaw ñu aw nit ñi ñëw jàng ko moom waaw lu mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel te lu bëri umpale lu bëri umpale te moo téye réew mi waaw dafa sori ndax dëgër gi moo ci am dëgër gi xam ne faaw nga def ko waaw ak it ñi koy def it xam naa ne nit ñi ci ñoo xam ne moom ñu doy waar lañ wallaay kii lool ñu ngi teg seen i xasida bu noppee ci kaamil bi rek diggante seen i toog seen i waqaf yi xasida dañ koy gis ñu boole ko moom te xadaf waqaf yi dañ ko ci boole moom waqaf yëpp ak xasida dañ ko ci boole yëpp dañ ko ci boole moom barkal muy liggéey bu am solo waaw muy liggéey bu am solo bu mat a bàyyi xel la bi itam bu taalibe yi war a xam la loolu taalibe yi war a xam la wax dëgg yàlla suñu taxaw ñu bàyyi nag lool doonagul xëdifal lépp la ko bàyyi woon xel moom dëgg la am na ñu ciy def wax dëgg yàlla moom waaye dafa war a yaatu ba nit ñi xam bu baax a baax bii taxawaay yi def ndax it yombut mu dee yombut waaye gëmal noonu rek yombut waaw jafe na dafa jafe lool ndax dara lu mu mën di doon da nga ko def moom lu mën di doon da nga ko def taarkal la bokk nga ci ñi ñu gën a seetlu ci sax ci way giñ ci way nga xam ne dara daanaka xanaa lu mënta ñàkk nga xam ne wér di wala loolu moom fii de man Dakar laa jullee Tabaski koor yi waaye léegi fii laay jullee fajar fii laay jullee si waat tisbaar est-ce que mbaaw gi laay jullee fa waaye fi laay jullee da nga jiite foofu da nga jiite foofu sëñ Saliou nu boole woon boobu mooy mat na ñaar fukki at waa Grand Mbaaw leen di jiite Tabaski koor ci salaatul aydayn waaw salaatul aydayn waaw macha Allah loolu tam ci liggéey bi la bokk waaw ci liggéey bi mooy moo boole woon waaw tabarkal la moo boole woon ak ñoom waaw macha Allah waaw xam naa léegi dañu ñëw ci beneen liggéey bi ci topp muy beneen taxawaay bi ci jumaa ji muy li ñu waxoon liñ junjoon ci njëlbeen gi muy ci wàllu weer wi waaw ndax ku nekk xam na Tuubaa cosaanul séentu weer ci dëkk bi waaw kay am na wax yu bari yoo xam ne jamonoy Sëñ Laat nga xam ne ci la gënoon a mën a tasaaroo ndax ci la nit ñi gën a tasaaroo ci dëkk yi te it fu murit mën a nekk day déglu ndigalul kilifa yi waaw kay surtout ci wàllu weer ci wàllu woor ak wor yi wala yeneen événement yi loolu nag faaw tam ñu ñëw ci cosaan li ndax taafeer mbaa fanweer te sëñ bi ci sëñ bi mag bi sëñ bi sax ci sëñ bi jamonoy sëñ bi waaw histoire bu mel noonu jàpp naa ne amoon na ci jamonoy sëñ bi waaw loolu nag di baamuwaat ba ci jamonoy Sëñ Laat Sëñ Laat lu mel noonu mu fàttali ñu la jamonoy sëñ ba la ñu delluwaat ca loola yaakaar naa ne loola bokk na ci li cosaanul nag ñu dem ba jamonoy sëñ Saliou ñu samp commission boo xam ne dañuy séentu weer di kii yooyu léegi boo mënoon a ñëwal ci historique bi maanaam cosaanul weer yi ak jafe-jafe yi ci amoon jamonoy sëñ baax yooyu dañ xam ba xam taxawaay yi ngeen ciy def fu mu bàyyi waaw kay waaw baax na kay xam nga weer bi moom ni mu defee ba ginnaaw ca jamono sëñ Tuubaa la tàmbali woon am mel na lu am ay kéegi yooyu ndax am na bis boo xam ne dana woon suba bokkut ci Ramadan te teewut am na ñu ko wooroon ndax jàpp ne ñoom gis nañ li ñu gis weer la te mu ne du weer waaw nga xam ne ñu ko wooroon dañoo wax ne ñoom fan weer yi fan ak benn la ñu woor sax yàlla dogal na ndax dañoo dem mu tëy feeñ loola it mën naa am fi ne nii nag waaye loola noonu leen cee xam noonu danañ woon léegi lay bàyyi naa leen seen coowal weer waaye yéen boobu taafeer wala fan weer loola nag ba tey moom la ñuy doxal nii man nag sëñ bi ba tey at mi ñoo wax ci moom la ma woo ni ma léegi damaa bëgg weer yooyu nga di ko séntu loo ci xam rek wax ko muy 92 ji ma wax nga xam ne bu baax léegi fan weer at la yàlla dogal na it booba jamono jooju it taxawaay bu ma ci taxawoon tax na nanguwul kenn bokk ci far ab commission daaw ko nangu ku mu sa dikk boobu yow rek waaw nga xam ne ko dikk ne ko dama bëgg nangam danaa man de li ma bëggoon rek ngeen dem ci sëñ bi Jóob moom ma koy topp tondool bu ko defee ngeen ciy waxtaan ak moom lu ngeen ci xam wax ko bu ko defee ko kii xaw doon bañ ba ak rax am ci yoon lay keneen waxee ne waaw nga xam ne ci loolu lañ nekk ba kii daal nga xam ne moom weer week lii da daa ma wax ne sax waxtu woo ci xamee dara rek jërul ñëw fi man waaye du tee loolu nag du tee lu ma ci xamee nag faaw ma ñëw fa moom booba ñu ne sëñ Saliou joxe responsabilité bi nga xam ne yow dong la waaye teewul am na ñoo ci daan lëkkaloo dama am ay correspondant ci mboolem fii ne fi ne ay kii di raag guddi réeg nangam dëkk yu sori yooyu yëpp
fii ne am naa fa ñoo xam ne dama leen di woo laaj leen ba xam ngoonde ñi seen weer bi kat na ngeen xool ba xam nu mu demee naa nga bu ko defee ñoo xam lay doon waaw ñu ma xam lay doon waaw ñu ma xam lay doon ñu kii ñoo xam ne du ma yem sax ci nga woo ma ne ma léegi gis naa weer wi wala dara bis boo ma woowoon ne ma gis naa weer wi la may xool ba xam ne yow mi yaa ma woo ma jékki mu yàgg ma woowaat la waaw yow weer wi loo ci xam nga ne ma yaa ma maa la woowoon léegi naa nga ma xam ne yow waaw dama xam ne nuru nga ko baat wala dara waaw nga xam ne léegi boo dajalee nag information yooyu xabaar yi nag kay saytu ko waaw gëstu ba xam am ci lu wér doog a delluwaat ci sëñ waaw balaa noo dem ci sëñ bi moom dañuy dem ba xam ci lu wér nga xam ne yow da nga dem nga ba am juróomi barab wala juróom benni barab yoo xam ne wax nañ la lu wér ni gis nañ ko wala nangam léeg-léeg sax ñu nit boonu ñu yéex a def déclaration mu woowaat kër sëñ ba am na kilifa yu ko def sax woowaat kër sëñ bi wax leen ko am na bo ba yiw bi weeru weesu rek noo defoon nañ nga xam ne sëñ bi mujj woo nee na ñun kat diw ak di wax nañ ko ñu ne ko noonu de waxoon nañ ko waaye dañ doon dajale ay kii rek mu ne loolu baax na ko nu door caa ànd eggale loola waaye duñ ci jëli su benn suñu yëfi bopp lu xam maanaam du sëñ bi dam cey def du caagi ne sëñ bi day jekki-jekki rek digle ne weer wi nañ feeñ na nangam mel ci coobari boppam ñun ñi muy liggéey la day seet ba diglu loon ca xam ak lam ca xam mu door a jàpp ca loolu ak yooyu waaye bu nit ñi koy jàppe ne ndigal la du ndigalul kese du ndigal waaw sëñ bi daa war a jiite yëf yi rek léegi bi mu ko jiitee bu noppi nag mu wax ne lii am na ñu topp loola lu am solo lu mat a leeral la waaw lu mat a leeral la waaw lu am solo la léegi nag mu mel ne jamonoy sëñ Saliou ni nga ko waxee yow la ci sëñ bi doon kii nga am ay correspondance di dajale information yi ñu dem ba mu yàgg nag ñu yaatal ko waaw léegi bi ñu koy yaatal jamonoy Alaaji Baara waaw jamonoy Alaaji Baara daal lañ wax ne nañ ko yaatal nag te yaatal bi sax wàññiwul dara nag ndax day tax rek nit ñi gën a fenn fu nekk kii biñ ko yaatalee nag def ko lu man 20 nit waaw moom bari na moom wala suñu as jaxate mi la ci defoon nag ñu bari daal waaye nag dañuy dem ba mu yàgg nit ñi xam naa ñàkk jot gi di am ndax léegi man feema buñ koy séentu daanaka ñu néew fay teew waaw day mujj nag ñu néew waaw teewul fa ñu nekk mën nañuy liggéey waaw te mbiru weer dafa am lu metti ci la loolu ci ne loo xam ne man dama mën a yenu lépp bu ci erreur amee rek yow lañ yenn lépp dëgg la waaw dëgg la waaye loolu du cet dara moom amul benn kii moom waaw moom koy liggéey bi macha allah sax daanaka erreur moom daanaka ndax léegi murid yi fépp lañ nekk te xam nañ kii te it ni ngeen ko yaatalee bañ mën a am di leen mën a jot waaw nga xam ne waxtu woowu bu jotee da nga fexe ba sa téléphone di disponible ku la woo mën laa jot nga mën a gëstu diw la waaw ndax léegi-léegi nit dana woote ci ëpp dëkk koo xam ne du ngeen ko xam moom da am na seen numéro woo leen ne man de gis naa weeri yéen bu boobaa te maa ngi dëkk sàngam parce que maa ngi Tamba gis naa weeri te yéen xamu leen ko yéen gëstu yéen saytu ngeen def xam nga lii dal nañu ci boobu rek bi ne léegi am na ñu ko gis Ndar waaw nga xam ne loolu commission bi Dakar bi ñoo ne ko wax am ñu ko gis béréb sàngam am ñu ko gis béréb sàngam waaye tur yooyu ñuy wax man ñun xamuñ ko fekk na man xam naa ku ñuy wax Mass Seck mu nekkoon kër Saliou gi doon ko pëstéefu ma woo ko ne ko sëñ Mass mu ne ko man de dama dégg ñu ne weer wi feeñ na Ndar léegi yow te Ndar nga dëkk yow xanaa mu ne ma nag fi nekkuma Ndar waaye moom ma nekk fa ñooyam ndax xam naa fa ñoo xam ne bu leen woo danañ wax lu wér léegi daal di woote ba ca kanam mu woowaat ma ne ma waaw loolu de am na léegi day gis naa ñoo xam ne day ñoom a gën a doy ci sama bopp léegi nag ñoom ne nañ ci géej gi lañ demoon waaye gis nañ ko diw ak diw ma ne ko waaw loolu laa ci bëggoon a xam waaw nga xam ne maanaam fu ñu wax rek du ñàkk ku ma fa xam moom faa ma woote fa ba du ma weddi ñee nag ñoo ma wax gën naa la ñuy wax waaye nag ginnaaw ma ñañu wax xawma leen naa wut foofu ñu ma xam boole ca loola waaw tubaab nee na saytu dàqul kóolute déedéet waaw saytu dàqul ne nit ki da nga ko wóoluwul déedéet waaw dàqul ne nit ki da nga ko dàq waaw déedéet loolu loo am solo la loolu am solo la waaw kon daal mu war a leer ci bopp nit ñi de commission bi du Tuubaa rek la ñuy toog déedéet xool soowu jumaa ji buñ gisee weer yi daal ne gis nañ ko wax ko sëñ bi mu joxe ndigal buñ gisul weer yi daal di fatu déedéet waaye dañuy am nañ fu ne murit bu leen yu leen fa nekkal yoo xam dañ dajale information yi loolu tam lu mat a leeral la ndax ñu bari ñu jàpp ne rek mën naa ci joxe kenn sax waaw sëñ Modou Mbacke moom sëñ Abibou
daa doon ko farlu ci loola ba nga xam ne fa Bakel gëm ne day mel ne dafay toppatoo loola bu baax a baax di ñu jox information bi ba nga xam ne sëñ bi di ko miin ci loolu ba ne man sëñ Modou bu waxatee rek yow jërul ngay dikk fi man est-ce que waaw sëñ Modou Bakel ma dana ma bu waxatee jërul ngay dikk fi man mën ngaa dem yéene ko waaw yàgg na boobu tarka waaw loolu liggéey bu am solo la léegi nag mu des seen diggante ak waa commission bu mag bi waaw muy commission nationale de croissance linéaire waaw ñooñu di commission boo xam ne xëy na mooy saytu seentu weer wi ci Sénégal donte am na yeneen commission waaye xëy na boobu moo ci gën a mag te moo ci officiel daal moom la état bi di liggéeyal ñooñu itam mu mel ne ay jamono amoon nañ ay jéego yu ñu doon dox diggante seen ñoom ak yeneen këri diine yi nga xam dañuy faral di seentu weer ndax jéego yooyu ñu doon dox diggante këri diine yi ñoom mas nañ leen a contacter ci seen i taxawaay di ñu ngeen di jëflante ndax am na membre yoo xam ne ci seen commission bi yu nekk foofa ñoo leen fekk yéen wala waaw kay waaw xam nga loolu naka jëkk suñu seet yi moom day bari yi muy seetlu di ko kii commission bi moom ba ren jii rek dikk nañ fi ngir bëgg jaxasoo membre yi ak yooyu waaye dafa mel ne lu mel ne séentu weer sëñ bi da leen cee leeraloon bañ dikkee fii ne dañoo bëgg léegi def commission boo xam ne dañuy toog fa rajo ba léegi bu ko defee kenn ku ne am fukk la toogal luñ ci xam defandoo ko ndax juyoo gi bañ am sëñ bi dana leen loolu lépp day am na lu ko gën a gaaw ginnaaw yéen nga foofa di séentu defe naa ku ne fa nga nekk nga séentoo fa ginnaaw foofa nga dëkk bu ko defee bu ngeen gisandoo ngeen jokkoo xamat ku ne xam ne gis bi am na defe naa mooy gën a noppale ku ne Ndakaaru di seen dootu wala du yomb waaw bu koy noonu loolee nu ba tey noonu dox ñoom it nag danañ am sax léeg-léeg ñu dikk fii léeg-léeg gis naa fi ku ñu wax am Imam Sakho léeg-léeg mu ñëw fi fekk si jotaay beeg yooyu waaye loolu rek dafa doy ginnaaw léegi jokkoo gi moom fu ne mën na faa amee bu ñu nekkee fii di séntu ñu nekk fee di séntu ba ñu umpante ñuy wax naan gis nan wala gisuñu léegi ba luñ ca xam def ko muy lenn moo gën a gaaw commission buy dem toog Dakar te ñu war a séntu weer Touba waaw noonu lañ ko jàppee ñoom ñu nga commission Dakar ba noonu ñun xam dañ leen ko yëgal nga xam ne daal waaye jokkoo gi moom mi ngi am jokkoo gi mi ngi am bu baax moom nga xam ne ñoom fi ne rek dogu nañ ci ñoom it sax bala ñoo déclaré Touba day wax lu wér Touba dañuy jokkoo Touba ba Touba wax leen lu waaw dañuy xaar ba am information Touba am information ndax itam Touba tam dafa am impact bu mag ci mbirum moo tax waaw xam naa ña ngi koy def Tiwaawan it nag ñu ngi diglu Tiwaawan xëy na waaye fii moom bala ñoo def dara danañ diglu loolu dana sàmm bu baax a baax benn jullit ñi moom am na ci solo lool ndax it loolu sëñ bi loolu ciy bëgg lool maanaam ñoom ginnaaw ñoom dañuy séentu bëgg buñ kéexee nuy séentu léegi ni ñuy bëggee réeróo rek dara mën naa bañ a dox ci diggante bi waaye noonu lu ñu xam wax leen lu ñu xam wax nu mu daa bu ko dee mu yomb lool waaw waaye jafe-jafe yi moom bëriwu ci bëriwu ci jafe daanaka amu ci moom waaw wax dëgg yàlla jafe moom amu ci moom waaw nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent daal bu jotee ñi ci bokk ci commission bi te disponible ñëpp danañ ñëw moom ci sowu jumaa ji toog taal téléphone yi toog di déglu xabaar yi di séentu waaw bu ñu amee xabaar bu wér am ca beneen ba saytu ko ba mu wér ñu dajale doog ne sëñ bi am nañ xabaar yi am nañ xabaar yi waaw sëñ bi joxe ndigal sëñ bi joxe ndigal sëñ bi sax am na bis boo xam ne danoo jekki ba mu guddi te gisuñu weer bi ñu déclaré ñu wax ko mu ne mën nañoo déclaré ne feeñu bañ defee loolu ba tegaat ca lu mat 20 minutes moom ci boppam moo ma téléphoné boppam moo téléphoné jot ne léegi weer wi kat gis nañu ko doy ñu ne gis nañ ko est-ce que waaw gis nañu ñu ko doy ñoo xam ne gis nañ ko léegi kon mën nañu daa taalib dimal mu ne ko sëñ bi ko daanaka jël ñoo dimal kenn yow kay boo gisee ko la doy rek jël mu ne waaw xam naa ko sax waaye téewut na nit boo ko liggéey loo dara boo demee ba gis teel ak coppiku da nga ko war a leeral monsieur Mamadou moom fi mu toog yow macha allah waaw loolu am solo waaw léegi nag ban kii nga jàpp ne warees na ko cee mën a dolli daal xëy na lu baax waaye loo jàpp ne warees na ko gën a mën a améliorer ci liggéey bi ba mu gën a woyof gën a moom kii bi waaw xam naa am na ñoo xam ne nag ñu ngi ñoom ci machine dañuy jëfandikoo yooyu nangam waaw loolu bëgg naa ci ñëw la yooyu kenn du ci du sukkandiku waaye nag du tee da nga ci gis mandarga yoo xam ne
da nga ko topp ay yoon muy am waaye teewul nag gis gi rek ñun lan la ñuy kii duñu këri ci ko kii bi waaye nag teewul nag mën nga cee jàpp nag ci wet googu ngir xam ne machine la boo xam ne daal mel na daal ngir nga gën a mën a xóotal sa gëstu waaw ndax bu ne war naa mën a feeñ tey yow da nga kon insister ci waaw kay jëm ko séntu baax ak jéem seen ba xam mu feeñ ak fu ne ma laal fa wala laamu fa ba xam dëgg la waaw waaw dëgg la macha allah léegi ñooñu nga xam ne nag tam ab beneen kuréel la boo xam ne xëy na bokkut ak commission yi nekk ci réew mi ñoom ñu leen di wooye ay astronome maanaam ñoo xam ne ilmu nujum lañ jàng maanaam lu aju ci wàllu biddiw ak wàllu weer nga xam ne ñoom léegi sax weer wi des ñetti fan masalan fii ak suba rek fi ne dañ tàmbali ne tabaski bis sàngam lay doon ndax weer wi vitesse bi muy daw bis sàngam dana mën a feeñ des na ko mën a gis wala bis sàngam des ko mën a gis ñooñu kuréel googu ndax ñenn ci ñoom mosuñu leen a jéem a contacter ngir liggéey ak yéen wala déedéet man mosuma cee kii man nag bëgg naa cee contacter ñenn sax waaw ndax li ma la wax rek moom ginnaaw noonu dañuy séntu fee gisoo doo kii lañ lay mën a dimbandikoo mooy lañuy gis di ko gis ca biir mbirum biir léegi nga mën a sukkandiku ci doole sa gëstu ca loola waaw ba xam loola dana mën a am wala am lu ca juyoo gis ci biir rek loola noonu dañ ci daal di génn waaw dañ ci daal di génn waaw waaye nag da nga ci xamee ne it lu mën a am la ndax dañ naa tey jii dinañ jàpp li ñuy tuddee jàpp weer yi nde weer bi sax kenn jàpp waaye noonu duñ ko tudd ci wala sax jàpp weer bi day am fu muy dugg ba kii rek léegi dañ naa wax sàngam danañ ko def mu aw yoon ca loolu noonu nañuy gisee loolu nag mën nañ ko gisee bii waaye xam-xam la itam nag wërësu ko sànni wërësu ko sànni ni ñu nangule docteur bi xam-xam ko nangulay kii moom da nañ leen nangul ne loolu ab xam-xam bu ñuy jàngal xam-xam bu alxuraan saxal na ko waaw kay mu alxuraan saxal na ko waaw xam nga soo moo li ru'yati yi waxtu loolu ru'yati yi fa in xumma jooju ma wax fa in xumma mooy bu duggee ci xam-xam bi rek jeex na tag loolu bu duggee ci niir yi ba mënee su koo gis yéen fi ñoom téere bi feeñut de mën naa feeñ waaye soo ko yow jàppal ci la nga gis dëgg muy lu am solo ndax it xadis kuréel bi jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko gisoon ba mu ñëwee da ko ne dem leen yéen ngeen kon mooy xuma boobu nga sëñ Tuubaa mi defoon na ko ko laaj mu ne ko yéen gis ñi ko gis foofu kon mu ne tubarkalla muy liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg yàlla lu umpoon waa mbokki talibé yi la waaw ump waa réew mi ump mbokki talibé yi ndax doxalin wi xamuñ ko woon day ku toog rek daan ne lu waa Tuubaa wax lu waa Touba wax bu ko defee sëñ Abdou Diop dong la ñuy dégg xamuñu ne sëñ Abdou Diop nii la koy liggéeyee nii la amee ay correspondance nii la ñuy dajalee xibaar yi di ko saytu buñ ko saytoo ba noppi loolu lañ koy jébbali sëriñ bi ne ko am nañ xabaar yu wér ci ne diw ak diw ñu xam la naa sëñ bi joxe ndigal loolu nag loolu moom dafa am solo yu bëree bëri dana la umpoon mu doon lu am na bis boo xam ne defe naa ñi ko gis ci bëriwul waaye sëñ Cheikh Kajoor Mbacke Kajoor moom ma téléphoné wax ma ko moom laa wax naa téléphoné kër sëñ bi it ba mu yàgg ni wut ñu ma ci doole la téléphone kër sëñ bi sëñ ñu ne ma kooku mu ne maa ko gisal sama bopp ma ne ko loolu kay doy na yëmutu am na boo xam ne sëñ Jibril Sil bi moo ko gis Jibril Sil bi jigéen yi moom it moo ko gis moom ma wax ko donc mu ne ma déet sëñ bi man gis naa ko woon ko mu mbooloo waaye ginnaaw gis nañ ko feneen waaw muy liggéey bu am solo boo xam ne ndimbalu sëriñ bi it mi ngi ci ndax kenn yaakaaru ci njuumte sax ndax ni ñu koy liggéey ni ñu ko nosee njuumte du ci yomb njuumte du ci yomb te ñi ciy liggéey ñu ci baree bari am nañ xërub mën cee sa man koo saytu bay joxe ay xibaar yu wér bay xibaar yu wér waaw ndax mbirum weer dafa xaw a doy waar tax sax fi ne dana am kilifa yoo xam ne sax dañ la ci xaw a mere tuuti dañuy jëfe ni da ngaa wékku ci kii bi rek waaw ci waaw te fekk na du doon loolu fekk na yow da ngay gëstu ba sonn ci lool door a am kii door a sañ a wax leen moom da ngaa sañ a wax moom da nga dem ba xam ci lu leer nañ moom waaw xam naa ne koor gi di moo ci xew a gën a doy waar moom ndax koor dafa doy waar woor bisu korité waaw loolu fi ne erreur yëpp ci koor la yam koor lan la gën a jafe-jafe yi gën a bari dëgg te day mel ne weer yi di noonu day naqaree gis ci loolu it diggante koor ak yow day mel ni foofu la rek problème bi di kii waaw te li ma ta leeral itam mooy ñu bari
gàtt xel dañuy jàpp ne commission bi koor yi tabaski dañuy daje maanaam yeneen weer yi ci des dégg nga duñu daje te bu yeneen weer yooyu buñ ko joxul ak bi ñu ko war a jox njuumte mën na la caa toppee ba mu fekk la ci yeneen weer loolu tam fi ne lu mat a bàyyi xel loolu la ñuy def nag xam ne weer yëpp lañu jamale fi ne noonu lañ jamal dañu ko séentu rek dañu toog ci kanam di ko séentu ba séentu bi weesu ñu déclaré mu jeex bu feeñee ñu ne feeñ bu feeñ ñu ne feeñ boo dem fukki weer ak ñaar yi yëpp noonu lañ leen di def tabarkalla loolu tam lu am solo la kon xam naa sëñ bi dañu ngi ci jatul waxtaan wi di sant bu baax a baax ci jataay bi jataay bi gàtt na xam na lu ma ci bëggoon a kii ci diggante sama diggante sëñ bi ci foofu maanaam daa am yeneen yu ma doon def yu ma daa def loo yoo xam ne moom waa kër am na ci ñu bokk ci jumaa yi sax bokk ci loolu tax ma bokk ci kii wàlle moo di dafa tànnoon aw nit maanaam ñoo xam ne lu mat fukki nit lañ ak benn ñoom la doon yóbbu xel koom maanaam ba muy daloo xel koom noonu la fa yebaloon loolu nag sëñ Afi Bousso mii ci la waaw sëñ Baara Bousso ci la sëñ Moustapha Xasaay ci la sëñ Mat Jaañ mi nekkoon Daara Kamil ci la sëñ Dan Bousso sëñ Mamadou Bousso ci la bokk sëñ kii Bousso doomu sëñ Mulaay ji léegi daa ko mën a doon tudd de waaw ak sëñ fukki ni dal la ñoom fukki ni la ñu ak sëñ Ahmed Guèye sëñ Abdoulaye Jaxate sëñ Jiilim sëñ Abdoulaye ak yooyu ñoom la ne woon ngeen dem xel koom léegi mun ma ko nga xam ne keroog bi ñuy dem léegi mook jant bi so benn la bi jant bi so léegi mu ne bu ngeen demee bu ngeen demee bu feeñee ngeen nekk fa fanaan fa muy sama muy daloo gi bu ko def ma xëyee dinaa ñëw nga xam ne noonu la def daa dikk kii fekk si ci loolu xam ne sañcub xel koom moom yéen la ko waaw noonu la ko def la woon ñoo nga xam ne ba tey seeni tur moom sëñ Afi mi ci la ak sëñ Baara Bousso waaw loolu tawfeex mag a waaw tawfeex muy lu am solo waaw jërëjëf Diop sant nañ bu baax a baax ci jeetaay bi yaakaar naa tey leeral nañ lu bare bari ak it ñu bare bari sëñ Abdou Diop mi làqu woon nga xam dañ daan dégg kaddu gi rek suñu mbokk njaay ne buñ ne suba bisub koor la ñu daal di tàmbali waaye ku man ji xam naa nag ku man gi de waaye man gars yi dañoo mën weer bu noppi te mënuñ benn fan loolu de moom a jaaxal gars yi lii moom mën nañoo weer boobu jeex waaye benn fan boo waxee rek ñu ne daal ndax xam nga dañoo mën a woorandoo waaye mënuñoo dara di woor dara di woor rek jërëjëf Diop sant nañ baax a baax jotaay bi yàlla suñu borom yàggal taxawaay bi te it li ngeen di liggéey ci barab bi muy liggéey yëpp rek yàlla na ngeen ci dajee ngërëmu sëriñ bi ngeen di sàkku waaw sant nañ baax ci xataayu waxtu wi nag tax ñu ndax yaa ngi jóge ci daara Kamil rek daal di ñëw ci jotaay bi ba te léegi timis jot waaw kon ñu ngi sant bu baax a baax di gën a feddali kóllëre gi itam di gën a tàllal loxo yi ndaw yi liggéey day baax lool mag ñu mel ni yéen am histoire am jaar-jaar nekk seen kanam ñu leen di xool di leen roy kon yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax jërëjëf sant nañ baax a baax waaye mu yéen nag yéen maa ngi leen di sant bu baax a baax ndax liggéey bii may def kat bu may séntu weer wi defe naa ne ma ko xamee ngeen ko xamee da ngeen di toog di ma ko séntule di ko def ci ay vidéo di ko def yëpp ba mu mën a tasaaroo te yàgg nañ ci lool ndax seetlu naa ne sax sëñ Afi mi am na bis boo xam ne mu di ma wax yàgg na booba ba muy door a tàmbali ci sëñ Saliou rek daa ma wax moo xaddamal xidma dañoo bëggoon a defar lampi jumaa ji defar ndax bëgg ma wax nga waxal ma ko sëñ bi waaye ba ma ko waxee mu ne yii loolu kay tawfeex la lool koo xam ne kay moom la muy liggéey lépp yow ko loolu koy liggéeyee kay daanaka loolu koy jëru tàggoo waaye booba nag xam ne am na kilifa ñi di tàggoo mooy ni ngeen koy defaraate rek kon nag ñu ngi leen di sant yéen bu baax a baax a baax a baax te xam ñun ñëpp ci bokk ci leen bokk wax dëgg yàlla jërëjëf kon mbokk yi ñoon seetaan di ñu topp ci seen jataay bi nga xam ne mooy Yow la kan tey jii jàpp naa ne bokk na ci jataay yi ëpp solo ndax am na ku làqu woon ku daan liggéey bu rëy koo xam ne tey feeñal nañ ko feeñal te ab liggéeyam waxtaane lu baree bari ci liggéeyam loo xam ne umpoon na ñu baree bari waaye waxtaan lu baree bari nag ci commission weer wi nga xam ne ñu bari yittewoo nañ ko te xamuñu woon nu muy doxee ci Touba te it ak transparence bi ci am muy kóolute gi ci am saytu bi ci am leeral yooyu mu ci def muy al imam Serigne Abdou Diop moom lañ ci àndaloon tey kon di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox daje weer wii di ñëw incha allah ci beneen jataay ci geneen gan wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf